Bukki Nduur Sàmba ginnaaw jëfam ju ñaaw mu ñëw ca teen ba nga xam ne moom lañu gasoon ca àllu Jolof ba moom ak rabu àll yi mu bàyyi ba guddi ñépp tëdd di nelaw mu daldi ñëw gaanuwaay ca teen ba sangu fa naan fa yàqate fa def fa ay mbiram ba noppi nag daldi dem te ba muy dem fexe na ba ay tànkam mu nëbb ko nga xam ne doxinam du feeñal ay tànkam ngir ñu mën a xam kan moo def lii mu jaxase teen ba yàqate fa lépp lu ñu fa defoon ci ak cat mu tilimal ko waaye itam wëy ay wëyam cëppi-cëppi fecci def lu ko neex ngir jàpp ne rekk bu ñu xëyee kenn du xam kan la noone nag mu daldi dellu waaye ca ëllëg sa barabu àll yee ñëwee fekk mbir ma mel noona ñu daldi jaaxle noonu nag la xabaar ba tasee ba àgg ca gaynde buuru àll bi gaynde daldi leen dajale ñoom ñépp daldi wax ak ñoom yéen rabu àll yi ana kan ci yéen moo jëf-jëf ju ñaaw ji su ma ko xamee fii lañu koy dajale ñun ñépp ñu daldi koy rey togg ndawalam feetoo ko ci kanamu mbooloo mi yépp ngir ñu xam ne jëf ji mu def jëf ju ñaaw la rabu àll yépp ko ñaawlu kon bëgg naa xam ana kan ci yéen moo def lii waaye foofa rabu àll yépp ne tekk kenn ci ñoom tontuwu ko gaynde nag mer lool ca la mu leen laaj te kenn tontuwu ko mu daldi leen wax ne leen dellu leen seen kër ya noonu rabu àll yépp dellu ànd ak mer ak jaaxle lool gaynde daldi woolu mbonaat ñëw mu ne ko mbonaat yow de ku bëgg ndox nga ku ñeme ab seddaay nga te sa dëkkuwaay ak ndox duñu sore ma bëggoon a xam ndax jëf ji waxal sa diggante ak yàlla ndax yow yaa ko jëf wala déet soo ko waxee amaana sax ma jéggal la noonu mbonaat ne ko nijaay gaynde maa ngi waat ci yàlla ne jëf ji jëfuma ko te itam xawma kan ci rabu àll yi moo ko jëf gaynde ne ko baax na mën ngaa dem ba mu demee gaynde woolu tan ne ko tan waatal ci yàlla ndax yow yaa demoon ca teen ba xaaju guddi nga def fa ay gaanuwaay ba noppi tasaare ko kenn mënta xam gaanuwaay kan la ba noppi caxatee fa yàq fa ba noppi dem sa yoon ndax yow kat boroom yi laaf nga dangay naaw mën nga bàyyi ba dañuy tëdd nga yéeg ci garab yi naaw yàqate lépp dem te kenn du ko yëg ndax yow la tànne ko maa ngi lay waatal ci yàlla ne jëf jii man jëfuma ko te it xawma kenn ci rabu àll yi koo xam ne moo ko jëf noonu mu woo njamala laaj ko lu mel ni la mu laajoon ña mu njëkk a woo njamala itam tontu ko lu mel ni ña fi jaaroon lañu tontu waaye mu daldi woo mbaam àll daldi koy laaj mbaam àll itam daldi tontu lu mel ni la fi ña fi jaaroon doon tontu noonu mu daldi woo ñey itam niki noonu daldi tontu lu mel noonu mu woo kéwél itam daldi tontu lu mel ni la fi ña fi jaaroon doon tontu ginnaaw bi nag mu daldi woo ki nga xam ne mooy bukki daldi ñëw gaynde daldi wax ak moom Bukki Nduur Sàmba man Gaynde Njaay maay wax ak yow lii moom faw ngeen wax ma dëgg kan moo ko def ndax woolu naa rabu àll yépp waaye ku ca nekk waat na ci yàlla ne def ko te cancaay gii sa cancaay dong lay nduru wóor na ma ne ma boo ko deful itam xam nga ki ko def waxal dëgg bi nag lu ko mooy suba yow lañuy feetoo ndax yaa demoon ca teen ba gaanuwaay fa tas ko ba noppi caxatee ko ndax am na ñenn ci rabu àll yi ñu ma xamal ne ma gaanuwaay yi ñu fa gis maanaam neefare yi ñu fa gis niroo na lool ak sa yos donte ne nag amuñ ci lu leer nañ ndax yow la wal du yow nijaay gaynde man dinaa jooy
ndax ni ma la bëggee ak ni ma la soppee lépp lu ñuy wax ci yow safaan su ma ko déggee dama koy xeex. tey nga taxaw jàkkaarloog man di ma sosal tuuma yu rëy yi ak ni nga màggeeg ni nga baaxee waroon ngaa xalaat tuuma yi teg ko ci keneen ko dul man Nijaay Gaynde. man jëf ju ñaaw ji duma ko def mukk ndax man loola neex rek laa bëgg Nijaay Gaynde. Bukki Nduur Sàmba tàmbaleeti nga sa wax ju neex ngir dëfal ma sa xeeti càncaay fës na lool ci àll bi wuute nga lool ak rab yi ndax càncaay gi ne ci yow. man nag gaynde buur laa te ab buur su ko kenn ci jaamam yi taggee lu mu jàppoon daf koy bàyyi. dinaa la bàyyi nga dem nag waaye sama njortu ñaaw na ci yow lool te it maa ngi lay bàyyi xel jëf ju mel nii moom bu fi amaatee te xamuñu kan la yow la ñuy jàpp daldi lay rey ndax dégg nga loolu. waaw Nijaay Gaynde dégg naa li nga wax dinaa ci bàyyi xel bu baax waaye na nga xam ne man ko la sopp laa kon nu ma def dara loo xam ne lu ñaaw la ci dëkk bi ndax yow yaay kilifa ak dëkk ba. noona la bukki daldi daw dellu këram ànd ak jaaxle lool ndax xalaat na ne gaynde tàmbali naa am njort bu ñaaw ci moom. noona ki nga xam ne mooy gaynde nag daldi woolu bëkk néegam ki nga xam ne mooy Njomboor Seen ñu gën ko xam ci lëg seen daldi ñëw. ba mu ñëwee gaynde daldi wax ak moom. lëg Njomboor yow de bokk nga ci rab yi ma gën a respecté ndax sa fulla ak sa fayda ak itam ni nga nekkee sama bëkk néeg mu wóolu la ndax xel mu rëy mi nga am. yow Njomboor lëg seen caali jege nga ma lool ndax lu may yónni ci rabu àll yi yow lay yónni te jàpp naa ne doo ma wor doo ma fen. xam naa ne nag jëf ju salte ju ñaaw ji ñu def ca teen ba yow doo def lu nu mel ndax salte woo man nag sama xel ci bukki dong la ñaaw ma bëggoon laa laaj xalaat nga wax ma dëgg bi rek bu dee ngeen a xam di ma nëbb yow moom ñépp mën nañ maa nëbb ba mu des yow wax ma dëgg bi. Gaynde Njaay Jaata Njaay buuru àll bi man Njomboor Seen lëg seen caali maa ngi lay waatal ne duma la mës a wor ci dëgg ju ma la war a wax. ni sa xel ñaawee ci bukki man itam noonu la sama xel ñaawee ci bukki ni ki rabu àll yu bari waaye nag amuñu benn firnde buy fësal ne bukki moo jëf-jëf ju nu mel ndax bàyyiwu fa benn trace maanaam benn màndarga bi wane ne lii bukki la. kon dénk ma mbir mi ma topp ko bu guddi jotatee duma nelaw damay dem ca ginnaaw garabu daqaar ga ne ca ginnaaw teen ba taxaw fa daldi jël ay ñax muur ko ci sama yaram fa naa ne xoole ba bët set ngir xam kan ci rabu àll yi muy ñëw ci teen bi di jëf-jëf ju nu mel. loolu de laa jàpp ne moom mooy pexe mi nga xam ne mooy bi gën a gaaw. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. jërëjëf lëg seen caali
lii moo tax ma doyloo la ndax xel mu rëy mi nga am kon baax na teg naa lépp ci sa loxo bu guddee ay bés yi yëpp bul nelaw na nga dem ca ginnaaw garabu daxaar ga muuroo ñax ma ngir ubbi say bët di xool ca teen ba ana kan moo fay ñëw guddi ngir jëf-jëf yu nu mel teg naa lépp sa loxo seen caali Aïcha. noona nag la lëg daldi doxee dellu këram bi guddi jotee lëg dem ca ginnaaw garabu daqaar ga muuroo ñax ma ubbi ay bëtam di xool la xew ca teen ba toog na fa marax ba guddi gi xaaj gisul dara waaye bi guddi gi gënee dem ba mu commencé far ay bët ndax nelaw bett na ko ba mu commencé di jañaxu di bëgg a nelaw waaye jékki-jékki dégg ay wëy ak ay tànk mu daldi xippi ay bëtam ci nelaw xool seen bukki di ñëw te booba nag bukki ma ngay wëy di tëb di dal di wëy naan man bukki ndooroo caali cooli jam jam du ma gasteenoo caali cooli jam jam ku gas ma naan ci caali cooli jam jam ma sangu ci defaru ci caali cooli jam jam ma sangu ci naan ci caali cooli jam jam noona nag lëg seen daldi ne aha kon bukki moom mooy jëf-jëf ju nu mel ba ñu xëyee fajar teel ki nga xam ne mooy lëg daldi daw ca kër gaynde ànd ak moom ne ko ñëwal ñu dem ma wan la firnde yu leer ne bukki moo jëf-jëf ju nu mel gaynde ne ko curki cam xamul naa ne bukki la waaye ñuy dox ngir jëm ca teen ba waaye ci mbetteel gaynde daldi gis tànki lëg ya ca teen ba muy cëppi ak di yàqate mu gis fa itam ay neefere yoo xam ne neefere lëg la maanaam daray bukki gisuñu ko fa yu lëg rek lañ fa gis gaynde nag daldi mer daldi ne ko lëg yow danga may fontoo yow lii yow la waaye du bukki ndax lii ma fi gis ci ay tànki lëg la wàll wee tànki lëg moo fa nekk wàll wi tànki bukki moo fi tànki lëg moo fi nekk neefare yi itam neefare yi lëg la kon yow njomboor yaa ma wor kon lii ngay tuumaal bukki yow yaa ko def daldi dogg nag ci rey lëg waaye lëg a ngay xataraayu di jooy ak di ko waatal ne moom deful lu nu mel ndeysaan mu nekkoon lu doy waar lool fi lañ yemale épisode 2 bi ñu jox leen dig daje épisode 3 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf